asalaamaaleykum mbokki internet yi Okchat.net Okchat TV ginnaaw bañ leen nuyoo di leen ziaraat di leen baaluwaat àq bu baax di leen baal àq di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan Sénégal yal na fi jàmm yàgg gars yi comme d'habitude seen émission Ahlou Lamb ki leen koy teewal di seen rakk seen doom seen xarit Mouhamed tey ma ñëw fii jàmm gën seet si champion daanaan Mbengue Mboro mu nekk écurie Bathie Seras ci toog sama càmmoñ nii di coach am Aliou. waaw champion bi laa toogal nii démb nag da doon bëree moo ko Ahmed Ragros xam nga ñoom ñaar démb ñoo doon bëree yàlla may ko ci ndam tey ñu seet si ko fii si koñam fas yéene waxtaan ak moom ci làmb préparation beeg lépp mbër ñu ngi lay ziar. waaw fay naa leen ba ma sant yàlla julli si yeneen bi sant samay ñaari waajur di gërëm sama papa sama yaay di gërëm sama papa Modou Sall di gërëm sama yaay Marème sama yaay Dégène Abi di gërëm sama yaay Dégène Abi di nuyu suñu waa koñ ak sama àndandoo yi toog di nuyu monde entier di nuyu kilifa diine yi waa Tiwaawan waa Touba waa Njaasaan waa Kër Maam Limaamu Laay di nuyu ñëpp di nuyu sama sëriñ Siiri Alxuraan di nuyu sama wóllëre sëñ Mouhamed Mbacke. waaw Mbengue ginnaaw ba nga nuyoo bëggoon nañ xam kan mooy Mbengue Mboro. Mbengue Mboro waaw ndaw la boo xam ne fii la nekk rek di jàngantu bëre ma am àndandoo ay xale yoo xam ne nekk sama ginnaaw di ma dooleel ma nekk tamit sama papa chaque jour damay dem entraînement ñëw sax mu ne ma demoo entraînement may gën a yokk jom may gën a chaque jour di gën a mën a rey sam bopp waaw Mbengue Mboro xale la rek xale boo xam ne defagul dara si làmb defaguma dara si làmb damay jàng ba tey àndal sama grand Aliou ba mu may jàngal di ma teete. waaw ci kaw ànd ak sa grand Aliou ba nga nekk écurie Bathie Seras muy écurie ginnaaw raay nekkoon écurie boo xamante ni xam nga am na fu ko bàcc yóbbu woon ci làmb foo xamante ne nii fu nit tuddoon écurie rek xam nga da nga fay tudd écurie ginnaaw raay te grâce à Bathie Seras ak rakam yu toppoon si ginnaawam tey ñu gëj a dégg bàcc bon nañoo xam yow noo waajalee làmb jag yooyu. waaw di ko nuyu waale Bathie Seras sama grand bu baax koo xam ne saa yoo xëyee sax STM man la siy def. saa yoo xoolee STM man maa si ne mu doon suñu grand bu baax te ba tey moo ngi si démb ma dugg stade journaliste yëpp dañuy daw laaj ma ko ma ne leen Bathie Seras a ngi si stade bi soo déggee ma ne Bathie Seras mooy si stade bi kon démb dañoo andi woon pour écurie bi ndax dañoo dégg wax joo xam ne tey dañoo gën a yokk jom Bécaye Mbaye moo toog fii laa toog di ko seedaan mu ne écurie Bathie Seras dafa manqué xale bu fay génn te ñu dàq bëre si làmb ji écurie Bathie Seras añ ne ba may ñëw écurie Bathie Seras xale bu ndaw laa damaa ñëw écurie Bathie Seras yàggul ñu jox ma làmb mbapat Aliou mii moo ne saam tëgg ko ma doon xale bu ndaw bëre grand combat ginnaaw raay bëre daan ba ma bëree daan Aliou beneen semaine bi mu ne ma nañ la wutal licence te boobu xale bu ndaw laa foofu maa fa gënoon ndaw maat samay morom ay Bayas Papa Diop colonel Seras ay Boy Dantek Ali Kotor ay Baaru Guy gi ñu doon ay xale yoo xam ne tamit jël suñu lépp jébbal ko dañoo jël suñu lépp dañuy dem entraînement sax balaa ñuy def dara dañuy sonal ba pare soog ñoo wax def leen lii. waaw ginnaaw sax làmb dem bëggoon nañoo xam ne instant bii yaa ngi ci ñaata combat ak ñaata victoire. man maay 6e combat. ñaata victoire lii 4 victoire 2 défaites. 4 victoire 2 défaites. waaw ñu gis la démb yaag Ahmed bu Ragros ngeen bëree combat bu neex macha allah seen ñi nekk ñaari adversaire taille bi nga jàkkaarloo rek Ahmed bu Ragros démb sa xel ci lan la dem. sama xel damaa xam ne li ma topp démbaat li ma def stade bi ndam kese laa mën a fay ñii mënuma leen fay leneen lu dul ndam ñoom ndam kese laa leen mënoon fay ndax booy korité dafa jot sax solu ñu ay yére dañoo jël seen xaalis di ko natt di ko dajale ndax lan koo wax mu ne la làmb ji laay pare koo wax mu ne la làmb ji laay pare koo wax mu ne la làmb ji laay pare
kon ñooñu sonn daj dugg fu ne ma ànd ak samay gaan ay ñoon sëñ Fallou Ibou Laay ay Mor Tafa Kara laay sama kos moo ma yor musculation di ma jàngal xeex chaque fajar ma doon yeewu di jàng xeex su ma demaatee écurie ba Aliou damay gën a yokkaat. mais ci biir xeex boobu Mbengue ñu gis ne démb arbitre bi dafa soufflé ngeen taxaw éviter xeex mais da ngeen jékki-jékki dagg xeex bi dem bëre ji. ba ñëpp seetaanee signature bi lan la wax dama lay noox dama lay daan man pare wu ma woon sax pour xeex tamit da nga koy jàng ndax arme la dañ na bëre dóor. mais bu xoox bi kon ne woon doo wori. xeex bi su ñëwoon ñun ñoo ko dàq kooku du xeex man wóoroon na ma ne du xeex man. ngeen dagg xeex bi daw wure ji bëre bi ci biir bëre bi. kan moo dem songi mu lépp maa ko def arbitre dana pib ma xàcc mu daw song ñu daje ma daw jàpp bëreet moom man xam naa ne li may bëre ndax Aliou dana ma kii soo ko sësee arbitre su nee pib loxoom su wàccee rek dawal songi soo ko songee soo ko nattee digg lay dese ndax moo la sut kooku su ma féetee tànkam diggam biiram ak tànkam kese fu ma dal day daanu loolu dama bëreet moom côté bi ba mu yaakaar ne fa laay bëri ma faax xar ko mu daw bay mbas ma bàyyi waat ko noonu naa ko daan si faax xar boobu waaye dama ko faa bàyyi waat xëcc ko ba mu ñëw ma bëtt mu teg na ma koy la ma palaaki ko mu daan. mais dama xool ci seen biir wuure démb ci seen biir wuure moom dafa mel ni dafa tenté action boo xamante ni ñorul nga jiital ko. pourtant deful action de lépp maa ko def maa jàpp maa bëre maa daan déggoo xanaa journaliste yi wax ko mais nga mbooro bëre na bëre bi daan na daan bi maa bëre lépp maa ko def lépp. mais ñu gis démb sa waay indi benn état de forme boo xam ne macha allah ku ko gis xam ne démb moom it xam nga waaj nga mais moom it waaj na quoi démb bi nga jàkkaarloog moom physiquement est-ce que amoon nga yaakaar ne lamb ji war na mën a yombe comme ni mu yombe quoi. billaahi ba ma dalee bëre ba tey lamb démb laa gën a xam ne day yomb ndax laaja Aliou mii dañoo dañuy contact loo ndax soo demee nekk si igiri am ñetti ay nit ñoo xam ne dañoo të si bëre moom day ñëw sax taxaw fële di ma test jékki-jékki ne ma jëlal bayaas te bayaas mën na jàngal Ahmed Lagros bëre damay bëreet bayaas mu jékki-jékki ne ma jëlal Ali Kotor ma pare ba pare mënu ma jëlal Papa Diop su ma paree fa mënu ma jëlal Baara Guy gi kon ñooñu ñëpp soo leen tawee kon Ahmed Lagros amul kele boo xam ne yow war na la mën a tëw. kon yaa bàcc kontaagu leen ci làmb ji. bàcc sama grand la kontaagu ñu si waaye tamit conseil na ma conseil boo xam ne tey leer na ma ne waaw moo raw contact. mos nga kaaw mbër dóoru mbër mu daanu. dóoraguma mbër mu daanu man samay supporters yebbu ma leen sax bay nekk stade nan damay xeex yi nii ndax ñoom dañoo am feebar cardiaque. dañ gisoon bàcc day indi benn arñe boo xamante ni ci làmb macha allah mën nga koo ëpp sut ko mais waat bi soufflé moom li mu bëgg nga def. li mu bëgg moom li mu bëgg nga def loolu lay def. waaw bàcc moom noonu la mel bàcc soo xoolee ay làmbam sax yi mu ñàkk yëpp xare ba dar moo ko ñàkk loo moom noonu la mel bañkat la Bathie Seras moom da di bañkat nag noonu lay mel te nit ñi nañ koo xaar de day ñëwaat de. non Bathie màgget na. waaw baax na wax naa ko fii Bathie day ñëwaat moo ngi ñëw. nga yaakaar Bathie màggetul ak boo yi ma gis yow nga jël relève bi jéem a yëkkati écurie bi gënul yomb Bathie ñëwaat. Bathie day ñëwaat. waaye am nañ yéene tamit écurie bi yóbbu ko feneen fu dul fii mu ne. mais maanaam yéen seen biir écurie bi quoi nan ngeen seen nekk waay ci biir écurie bi nan ngeen di dundee ci biir écurie bi xam nga yan jafe-jafe ngeen ci am. écurie bi ñun amuñu jafe-jafe ndax xamala la tey ñun ñu doon ay mbër. yow sa kosu mooy dem daangi wutal la làmb ne la jaaral fii ñun jooy ñu ay ménagère yii de moom day dem Aliou mii ñun dañ naan Aliou la ñu waroon jox carte sax mu doon ménagère ndax moo lay entraîné moo lay jox combat. mais lan moo tax defu leen loolu. ah lu tax defu leen loolu. position boobu essai si lañ nekk tànk boobu lañ nekk. pour mu doon jox ko lépp mu doon ménagère doon entraîneur. te moom doy na leen ci. doy nañ sëkk. mais am seen dund nag Aliou xam nga Aliou moom ku ko xam ne Baye Fall la mais yor ay xale moo métti. waaw seen dund nag Aliou ak cër bi ngeen ko war a jox et tout est-ce que mat na carrément gëdd bi ngeen war a jox. Aliou waaw dëgg la ñun moom ay xale lañ. yenn saa dañuy juum. waaye ñun lu ñuy juum suñ toogee ba dem dinañu xam ne ñun lii ñu nekk du yoon ndax ay xale Aliou yow da ngay juum sax moom du la bëgg a wan ne ni day bàyyi yow sa juum waaye yow mi si nekk xam ne da ngaa juum di nga dem ba xam ne man mii damaa juum benn làmb laa am te Aliou entraînement wu ma ko ba may bëre caatu bawal sama première défaite dañ ma daan
lamb boobu dama dem àndaloon nag benn kos bili di ko nuyuwaale bu baax mu doon ku baax tamit waaw kon lamb tey li laaj lamb dafa laaj contact bu doy lamb dafa laaj contact man lamb ji ku seetaan sama lamb ji at lamb ji di nga xam ne Meng lamb ji dafa ñëwoon lamb si. waaw parce que état bi ngeen indi yéen ñaan ñëpp ku ci nekk mel na ni musculation tuuti ngeen ko laal xam nga ci état bi ma gis quoi parce que man maa ngi doog a xoolaat lamb ji léegi nii mais ci état bi ngeen indi yéen ñaan ñëpp dafa mel ni musculation lu tuuti ngeen ko laal mais ba tey nii xam nga ñu bëgg a revenir à tuuti ci sa carrière instant bii nii fan nga jëm. fi ma jëm ñëpp xam nañ ko booy bi kan la daan. non man waxuma kan ak kan la daan man. waaw mu tourné autour du pot loolu kay. xam nga lu bëgg da booy bi ñu gën a jëm. booy bi ñu gën a tër si làmb ji la daan. comme kan. moo daan Liss Ndiago. moom nga bëgg yow. moo daan Petit Lo. waxuma la loolu. kan laa bëre. moom nga bëgg yow. kan laa bëre bëgg. Liss sama waay la du ma bëree moom wax dëgg neex yàlla sama xarit sama doomu nday. ok léegi mu daan. Petit Lo. ak kan. waaw kon kooku yow fan nga ko bëgg a teg. kon kay yow ree nga wax naa la làmb ñu gën a tës si làmb ji la daan. non du question boobu. yow da nga bëgg tey yow xam nga la laa bëgg ci góor yàlla. waaw wala xam nga koo xamante yow ginnaaw ikiri ginnaaw raay nga nekk. ci benn instant te ginnaaw raay am na lu ñu leen bàkkee ñoom bu ñu bëggee benn affaire dañuy dem domp ci mais da nga bëgg Petit Lo nga jiital Liss. Petit Lo bëgguma ko. lan laay doyee Petit Lo yow tamit. yow ku daan Petit Lo nga daan ko ne damay tourné. mais loolu du ci dara. Petit Lo bëgguma ko wax dëgg neex yàlla. yow fu mu toll nii yow foo teg sa bët kon waxal kii laa bëgg. man damay bëre ji grand combat ndax loolu la. non waxuma la da ngay bëre ji grand combat dama ne kan nga bëgg. xam nga mënoo bëre grand combat nga egg arbitre soufflé nga taxaw yow kese. léegi da nga naan man kii la ma làmb booleel kii laa bëgg. léegi nañ ma jox ñaamu ndaw. ñaabu ndaw. waaw kooku day gis. waaw kan la daan. non ñaabu ndaw waaw léegi da ngay wax kan la daan. non ak kan. rëm la daan de. waaw rëm la daan rëm a Ahmed Lagros ku raw. si yoonu làmb kan la làmb xam. xam nga làmb. waaw kay xam nga làmb coow fi nekk gars yi di wax raw. mais làmb coow la. waaw làmb coow la yow ñaamu ndaw sax maa ko ëpp coowu làmb. est-ce que ne la nangoo jël ñaabu ndaw. ah su ma nangoowul jël daa ragal moog kii waa ji Lac de Guiers 2. Lac de Guiers 2 si lan entraînement yi. puus ñaamu ndaw. waaye yow man ñu may puus loolu raw loolu laay mii li muy deg saal te dama koy puus Aliou li muy teg igri ba te dama koy puus. waaw léegi ci ginnaaw ñaabu ndaw. man si coono laa dëkk de. mënta am ñaabu ndaw. su ma mënta am ñaamu ndaw. waaw kon Aliou lu mu nangu rek nangu naa ko ak sama papa mi toog. parce que ñaamu ndaw kese nekkul ci làmb ji boo yaa ngi si làmb ji ne gàdd. nañ ma jox Tapha Mbeur. fi ngay laaj Tapha Mbeur gis nga li mu def sa copain. ah. gis nga li mu def sa copain. loolu du problème sama xarit la ko def. man ngay waxal de man la Meng Mbora. mais yow est-ce que mas nga toog benn année boo xam ne wala ñaari at yoo xam ne bëree woo. déedéet ba ma Aliou wutalee licence ba tey chaque at damay bëre. wax dëgg neex yàlla chaque at damay bëre. ñaata kaar nga yóbbee sax. démb laaj ko man kenn jàppale wu ma amul autorité bu ma jàppale sama papa amay jàppale ak booy yi nii awma ku may jàppale. nga yóbbu ñaata kaar stade billaahi yóbbu naa 6 kaar te booy yëpp oto bu ndaw lañ jël. stade bi man rek ko feesal te grand combat yi ku ne dañ laa may bologu billet te man kenn mayu ma dara. mais après ñu ma revenir à tuuti mbaa gars yi ni ñuy tëggee mbër yu ndaw yi nekkul noonu lañ leen di tëggee comme ça jox la ay bologu tigee nga fay sa bopp. wax dëgg neex yàlla loolu sax man su ma ko nangu woon Aliou miy toog du ko nangu ndax gis na li may daj sama làmb man sama làmb dafa metti trop day metti ñun dañuy dem ba duñu am ñii dañuy dem lebi di andi. waaw xam nga yow jàppale bi nga am xëy na yeneen mbër yu ndaw yi mën nañ ko bañ a am parce que ñoom am na ci ñoo xamante ne nii dañ leen di jox li de ñaari bolok ñu jaay ñaari fay seen bopp li des ñu jox ko promoteur. waaw loolu ban jàngat loolu moom dafa metti man loolu dama koy wax sax man damay toog di ko wax loolu dafa metti ndax mbër mu ndaw mënoo ko fay 100000. jox ko ñaari bologu billet muy 400000. mu jël 100000 yi mu si am. jox la 300000. yow loolu soo koy lekk sooy tëdd di nelaw sa xel dina daal. man bëri na mbër yu ma ko jooytu man. waaw personnellement kon tey am na yooyu affaire yooyu looloo war a dañ ci làmb lu si war a dañ daa bëri de ak bëri. promoteurs yi ñoom seen intérêt la ñuy bëgg a jiital yow mbër mi yow sa intérêt na le soo amul supporter duñ la faale. waaw loolu moom am na instant bii loolu mooy dox boo amul supporter. duñ la xëy na sax yow comme yaa ngi yóbbu 6-4 yàlla mën na dogal. man li may yóbbu loolu da see raw de. du ay 6-4 rek la yem de. démb yow oto yi ndaw yi li fi ne su ma la wonoon sama convent ne la booy génnal convent bi li doomu aadama di amul nit fu mu dul jóge. kon par instant bi pare nga pour ñaabu ndaw.
pare naa su dee suba pare naa suba damay solaat sama yére dem entraînement Niang bu Ndaw dama koy jëlee de lu looy wax xam ko te booy boobu noonu. la dëgër de lay àndal. man de Bathie Seras laay ànd ak ñii toog ñii sama xarit yii ak sama papa mee toog booy boo ko jëlee da ngay këpp kees. damay këpp kees waaw garaawul su dee dañuy këpp kees teg fa jeexal kay ñu jeexal ko si moom na ndam li ñëw rek mais boo këppee kees ba pare nag leneen arrivé la ci looy wax. leneen lan am dinaa mais lamb la. waaw lamb la ñun suñ naree jël Niang bu Ndaw di si am ay xel ñaar leneen di ñëw kon ñu toog kooku suñ ko jëlee dañuy pare nii suba su doon suba la mu doon dimanche dañ koy daan lépp a ngi fi fii lépp a fi am instant bii nii xam nga ñun fi ñu toog nii ci biir salle bi nii xam nga ventilo bi tim ñu du ñu ëpp nii ci benn instant dafa yomb trop quoi kay de. waaye yow mën nga jàpp ne dafa yomb maa ngi wax sa course di ree di bërëxal quoi moom instant bii nii xam nga avance boobu la gis wala moom wala da ngeen ko pare ba pare. ñun pare nañu képp kuy mbër takk ngemb ñu war a bëreet yow pare nañ pour yow. dafa baaxoo benn affaire day pare benn mbër ba pare doo ko sibil. waa léegi lan laa la wax képp kuy takk ngemb ñu war a laalanteet yow pare nañu pour yow su dee suba la pare nañ. waa ji xew nag. kan moo xew gën a xew ci làmb ji duñ toll nii. kan moo xew. xoolal rek. kan la. waa ji borom parcelle. waaw yow doom bàyyi Tapha Mbeur dafa xew. waxuma la Tapha Mbeur de. kan la Arboury. waaw yow bàyyi ma ay Alboury mais sa combat ak Arboury combat la. man waxtaanu ma si Alboury may buzz. waaw man maa waxtaanu man soxlawuma buzz na jël yoonam ma jël sama yoon man du ma waxtaan si mbër ñi ma la waxtaanal nii sax waruma waxtaan si ñoom ndax maa leen ëpp coowul làmb mais man maa bëgg sa combat ak Arboury wala ñemewoo Arboury. Arboury gis naa muy kor gars yi di leen dóor épicure yoo xamante ne. man loolu damay neex yow del dóor rek man loolu laa bëgg. kooku champion la mënul bëre. Aliou kooku champion la. mënul bëre bu am yoo xam sax mënoo ko wax quoi man daal li ma bëgg nga xam mooy leen kii daal man maa ko yor dara taxul ma ci wax mais xam naa ne ndaanaan la bu gëmee boppam moom amul fu mu mënti mën a. non nekk écurie Bathie Seras waxuma la rek mais suuf bi Bathie Seras doon contacté rek ku fay contacté mënoo ñàkk doon ndaanaan mais nga yaakaar Arboury wala Niang 2. Niang 2 Tapha Mbeur ba ci booy Fass bi. Ada Fass ñooñu ñëpp. Aliou Ada Fass dama ko topp dama ko fekk fu mu bapate. waaw moom nga fekk fu mu bapate mais booy bi fekkoo ko mosoo ko seetaan xëy na moo tax yow nga war a gën a gëstuwaat ci làmb na yow xam ne foo mu tegaat la ci code bu baax a baax yow foo mu tegaat. Aliou sa mbër ñi muy laaj dafa diis de dañoo diis de. xam nga làmb moom làmb du ab maas dabante la loolu la ñuy wax garab ci kaw moom lay fekkantee te nit ki dafa am loo xam ne boo ko amee yaa xam nga yow yaa nga dem di jël xam nga tey man dama waroon ñëw jël ko sax toog wax ak moom mais tey mënu ma ko def comme coach am tey mel ne leneen la moo tax ma bàyyi la pour nga mën a toog wax ak moom mais li am ba des mooy lenn tey jii lépp loo xam ne rek mbër daf koy laaj làmb daf koy laaj moom mu ngi koy def bu nekkente ne wàllu entraînement mu ngi koy def bu fekkente ne ci wàllu bëre li mu war a defee ci côté xam-xam li mu war a tar bi yëpp mu ngi koy def su fekkente ne ci côté ñaan la tamit am na ko bu dee ci côté ay waajuram wax dëgg yàlla ay waajuram man démb ba ma ñëwee toog fii te c'est pas la première fois papa mu ngi nii toog moom ñëwee lu mu njëkk a wax dafa na ma kii dafa am ñaani waajur parce que kii ku papaam toog seede loolu ci moom amutoon dana leen loo ci te kii bu ñu ko joxoon Bombardier sax day dem bëre ak moom boo ko si am ñaani waajur jar na lan ngay ragalati te yow yaa opté pour nga doon mbër yaa ngi entraîné yaa ngi lekk ba suur yaa ngi tëdd yaa ngi nelaw mën nga bëri lan ngay ragal si sa morom góor ku la jox da ngay jël bëri mais Aliou xam nga bëri dem boo xoolee muy taxawaayam ak moog Niang bu Ndaw lan lañ kiyante boo leen xooloon démb ñoom ñaar da nga yaakaar ni kee su jàppee booy bi daf koy dam non Aliou man li ma gis ñoom ñaar dañu neexoo de. yow kon xool xam naa ne yow da ngaa sonn la nga jógee fële moo la jàpp sa bët yi mais xoolaatal làmb ju baax bu ñoom ñaar bañ sumee ko am na benn coach mu nekkoon ci ma xool mu ne mais booy bi sa booy bi nekk mu def attention bu baax a parce que booy bi dafa diis mu ngi wax maanaam mu ko dama ne ko seetaana rek làmb ji du mat 3 minutes te pourtant niñ koy xool noonu la demoon te et puis li ñu gën a neex ci làmb ji consigne bañ ko joxoon ne ko bëree ko fexeel ba sa suuf sa ndigg jëm suuf bu ko ci may dara bul kii comme moom dafa waan te bërikat la bu ko may dara bëreel ci kawam jiitu ko ci bëre bi bul sax xalaat fexeel ba boo ko téye jàpp ko bëreloo ko 2 minutes 3 minutes balaa premier souffle bu jeex mooy loolu booy bi naana jarul wax moom ko jàppee da ko jëkkoon jàpp di ko plaqué mu bañ mu téye ko di ko xar mu bañ daf ko jël déplacé ko di ko bëtt mu bañ mu remplacé ko dem jël ko wàcc si suuf wax ko ba plaqué ko te foofu mënu fa rëcc bëri démb façon franchement muy jël bu rafet démb Boy Niang la ma jox Boy Niang mooy dugg ci benn action def ñetti kele say reposé di ko wax ndaanaan la booy bi bàyyi leen ko xel ñeneen di ko wax li ñuy wax rek dañ koy ñaanal yàlla rek yàlla fal ko cat bu gën a góorgóorlu gën a xam ne na fàtte affaire u Ahmed Lac Rose fàtte lii combat bi
na mel na musul am combat mu tegu ci kon na ay entraînement am déglu ay waxu waajuram joxe cër ci écurie ba te it xam naa ne am na yar am na teggi ñi mu àndal tam mu gën leen jàpp gën leen fonk xam ne ay tam ñu ko bëgg la ñi nekk ñoom Fallou ñi mu àndal wax dëgg yàlla ay nit ñoo xam ne da leen jaral sax seen bakkan balaa ngaa avancé léegi dama la moom dafa wax sànq wax ju am solo parce que yow yaay sonn ci ñoom nee na ma sax yaay uti combat ñu ne ñoom ñu ngi waaj a xam nga maanaam doon benn pour jox la seen licence ak seen lépp est-ce que yow pare nga pour doon ñoom xam nga ñoom loolu lañ mën a waxee ñoom du ñoom ñooy doon ñoo may jox man pour ñu doon sa loolu su ma ko bëggoon day nekk man su ma bëggoon nekk manager léegi damay nekk manager mais man maa bëggul nekk manager parce que nekk manager yow tey mënoo nekk ci làmb nga nekk entraîneur nekk manager dama yor yeneen cër yu bëri ci làmb nekk secrétaire général entraîneur yëpp nekk FILS formation insertion des lutteurs du Sénégal mbëri fii def garde rapproché yëpp ñi fi nekk ñu ma leen formé ci garde rapproché di leen utal liggéey ñu leen di insérer après lamb ñu mën a am leneen wala ñu nekk ci lamb ji nekkaale ci loolu kon mënoon secteur bu nekk kenn ku nekk sa wërsëg ak li nga war a def te management bi tam du dara soo ko déggee yow manager yoo xam ne amuñu njëriñ yow da ngay nekk manager doo wutal mbër bi combat doo dem kër mbër bi xamoo lu mbër bi di xaar 10% ban sens la 10% ngay jël am ko ci loolu amul sens yow fekkee man mën naa nekk foofu même manager bi tey da ngay gis benn manager yu mot ay 300 mbër doo xam sa mbër bi nga yor yow mieux vaut yow nga toog xam sa mbër ne diwa ko yor rek mais yow yaay dox ay jéego fexe ko utal combat bu amee mu jël si 10% il faut ñu toog comme yow man ak yow li ñuy def plateau bari na il faut que ñu toog plateau man ak yow xam nga loolu ñu waxtaan ci lu baree bari mbër ñu del siwaat ñu del siwaat ci yow xam nga fu mu toll nii suñu temps dafa xaw a kii te xam naa war nañ jëlaat ñeneen tey boo amoon li ngay wax sa waa koñ ak mbër yi nga soxla waaw sama waa koñ sant leen rek ndax awma seen fay su may génn fii soo fekkee da nga naan kii xanaa moom ab Balla Gaye génn wala ab Yékini aw ma seen fay waaw ndax xam nga tey ñun ay doomu aadama lañ ay doomu aadama kese lañ cër lañ leen jox ñoom ñu delloowaat ñu ko fii booy bu ndaw ba si mag ñëpp a yem si Mengu Mboro di woo nit ñi ak jigéen ñi koñ bi jigéen ñi dañ doon togg ñoom ñooy daw di wuti ji sax ñëw di togg kon xam nga ne ñooñu am na fuñ la teg kon aw ma seen fay surtout sama yaay Marème aw ma fayam billaahi aw ma fayam yàlla mu am fayam yàlla na ko suñ borom fay yàlla nag moo xam suñ borom su ma naree may te du ma ko bokkoon moom yàlla bu ma may billaahi non yàlla na may la ta nga waaw bokkoon yàlla na ko suñ borom may ñu bañ bokkoon moom bokkoon tamit képp ku si xaj ak képp ku si yaakaar tamit ñu bokkoon yow ndax ñun ay xale kese lañ dañoo nekk si yoon nekk ay nit déggal leen jox leen suñu nopp suñu lépp luñ ma wax defal dama koy def suñ ne ma jaaral nii defal lii dama koy def lamb day ñëw sax damay dem entraînement yenn saa yi dañ may yërëm naa ma noppalu ma ne leen tànk kii daanuwul man du ma noppalu. mais en même temps tamit nga nekk mbër mu ndaw di waaj combat ak li lay topp nga ne kenn jàppale wu la ñaata nga fere sa combat bi dem bi combat bi pare naa ko ba ne suba la 28 ñu aj ko pare ko nii bañ ne suba la lamb ji nii kon nga xëy rek ñu woo la allo aj nañ ko waxuñu la li tax ñu aj ko. yokkuñu xaalis. dara amul luñ ma yokkal. ñaan lañ la fayoon. ñaan lañ la fayoon. man luñ ma fay moom mënu ma ko wax fii ma toog. waaw mais il faut que ñaan la. billaahi mënu ma ko wax dëgg neex yàlla. mais liñ la fayoon léegi yow liñ la fayoon da nga ko doublé wala da nga ko triplé ci li nga def. ci làmb le 28 boobu ñu jàppoon rek li ma si def xaw ma nu mu toll. dégg naa mbër mu daw 150 000 200 000 lañ leen di fay. waaw mbër mu ndaw moom metti na. mbër mu ndaw moom metti na trop dama ne mbër mu ndaw dégg naa 150 000 200 000. waaw xam nga tey ku nekk tamit dama bëgg nga confirmer waa léegi mos nañ la fay ci sa làmb 200 000 yow. làmb déedéet man yooyu xam nga la moo doon man du ma wax si yooyu lan moo doon du ma wax si yooyu tey dëgg la mbër mu ndaw dafa métti soo ko fayee 200 000 jàppal ne yow dina def leneen lu ëpp loolu soo ko fayee mbër bu ndaw ñu fay ko 100 000 nag jox la 50 000 avance. kon yow mos nañ la fay sax. manager bi mu dompet si lu mu am 100 000 moom mbapat lañ ko doon loolu am si arène bi de sa premier combat 45 000 ngay jot suñu la joxee 50 000 manager bay dompet li du la yërëm dara da siy jër. boo daanu ci nga yem boo daanu avance si 100 000 yooyu ngay yem am na ñoo xam ne ñoo ngi bëre nii doon ay champion Aliou xam na baax li ma koy wax 100 000 lañ leen di fay nii am na ñuy bëre grand combat lañ leen di fay du ma 200 000 billaahi wallaahi man toog naa nit mu ne ma grand combat bii ma tëgg 150 000 laa leen fay te stade bi jour boobu dafa fees dell. mu ne ma man tellement dooni promoteur kooku day génn. mu ne ma 150 000 laa fay grand combat bi nii
maat kii wa ànd maat kii ñoo ànd. waaw mais Mbengue promoteur bi Mboro wax ma ko. suñu temps mu ngi kii quoi te xam naa gars yi am na ñuy war a jël war nañ jël paa bi. waaw léegi dañ bëggoon yow sa dernière kàddu. waaw di sant sama gars yi yëpp ak ñi ne si kaw jàpp nañ si bu baax a baax ku si mel ne Xaadim Faye Tafa Ndiaye Ibou Socé Cheikh Mam Cheikh Adama Ndiaye yaa ngi dégg borom saal bi kii Jaga Moussa Lo tënkal après ma jël la plateau. waaw sama papa moom aw mu fayam dama koy ñaanal gudd fan mu fekkee lépp moom laa koy ñaanal sama papa billaay sama papa moom dama koy ñaanal di ñaanal Ali Kotor yàlla na ko suñ borom may ndam di ñaanal baara guy gi naan ko làmbam boobu mu ñu jëm làmb ji ñu ñoral la te dañ ko bëgg dañoo bëgg làmb jooju de moom xam na Aliou xam na chaque jour Aliou da siy nekk sax naan ko kaay làmb ji nga jëm dañoo xam fu mu ñuy yóbbu billaahi soxla nañ ko trop ñàkk jariñu sama grand jàpp na si démbut billaahi dama soutenir laaja Aliou mujjee bi dafa dem taxawi fële. waaw mais Mbengue xool tënkal ma dem jëli sam papa. waaw sama gars yi ba tey ñu ngi kër Mbengue Mboro ginnaaw ba mu bëree démb daan tey ñu seetsi ko doon waxtaan ak moom ci làmb ñu toog ak sunu papa bëggoon mu sànni ci ay kàddu nga fas yéene nag mu wax ñu ginnaaw démb nan la waajalee doomam pour mu dem stade papa ñu ngi lay ziar. yàlla na yàlla boole yoolu ziar. waaw ginnaaw ba nga waajalee sa doom démb mu war a génn dem bëri ji ban yëg nga ci am. xanaa xel mu dal. waaw xel mu dal tiituma ci dara jàquma ci jaaxlewuma ci ndax xam naa sama doom liñ naan nii la ndaw di mel baax lépp ginnaaw yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa mi ngi ci moom waaw ku koy ñaanal daal ñaanal ko yàlla sa borom lafal ko ca xam ni fii mu teg tànkam bu ko teggiwul dina doon roi des arènes ndax man xam naa ci làmb dara yàgg na maa taxaw ci làmb xam naa ci làmb lu bari bari waaye liñ naan nii la ndaw di mel baax mu ngi ci moom waaw qualité bëre yone gis naa ko ci moom papa xam nga yor mbër sa kër dafa métti am na ñoo xam ne sax seen doom buy débuté bëre duñ ci ànd mais yow ñu gis moom mu nekk xale nekk ndaw débuté bëre yow nga ànd ceeg moom ban motivation nga am ci loolu. xanaa ñaanal ko yàlla jëme ko kanam rek ak keneen ku mel ni moom ndax damaa xam li ci bëri ndax tur wi képp ak sag bi moo gën liñ lay fay ku xaalis tax di bëre doo nekk champion waaw ndax xaalis bi rek yow moom ngay siwóor waaw boo bëggee nekk champion nag da nga jël xaalis bi teg ko fële ca gannaaw xaalis bi dala ciy fekk rek waaye tur wi démb ak bëkki démb moom lañ daa wut nun dan day bay ba mu ñor ñu yemale ko ci làmb ca kenn du nu fay ñaari dërëm waaw tur wu nekk ñu ko ci am dég-dég bu ne ñu ko ci am moom it loolu laa koy wax fexeel tur wi moo ëpp solo pay gi léegi mbër mu ndaw mu fi bëre fi ne dana pertement lay bëre ndax li muy fere promoteurs yi duñ ko fay ay jàppale donc ñoo koy dimbali waaye nag su ko yàlla dimbalee mën naa dem ba fàtte coono yooyu yëpp li mu bëgg bu ko amee mën naa dem ba fàtte coono yëpp biig bi mu ñëwee dama ko ne fajar na nga dem entraînement ji loolu kay mën na ni papa. moo ci baax moo koy may li mu bëgg loolu moom am na. waaw li mu bëgg loolu bala nga ni nux ni war jëkk waaw loolu am na. waaw loolu am na. bala nga ni nux da nga ni war jëkk mais moom nekkinam ci biir kër gi xam nga am na ñoo xam mbër yoo xamante ne nii xam nga wala xare yoo xamante ni sax xam nga seen nekkin ci biir kër dinañ xaw a jafee dëkkal tuuti xam nga bëgg ñu jaar nii xam nga ñoom ñu jël beneen yoon nekkinam ci biir kër gi ak yéen. ma ne man damaa jaboot macha allah ay góor ak jigéen laa yor waaye kii ni ma déggale cër bi ma jox ak fi ma teg juruma benn doom bu ma ko jox benn doom bu ma fi ma teg juruma benn doom bu ma teg fi ma kiit am naa doom yu ne ci kër gi am naa doom yu nekk Europe waaye nag ni ma kii respecté ni ma déggale ak fi ma teg juruma benn doom bu ma ko def kon nag li ma wax allumé dem rek ñun ñëpp daal nan àndoo ñaanal ko yàlla lafal ko cat képp ndax ñun ñaanaluñu ko moo ñaanal boppam waaw xale moom bu loxoom setee mu mën a bokk ko mag
loolu nag mi ngi ci moom waaw xanaa ñaanal ko daal fanu gudd ànd ku wér law yàlla sunu borom lafal ko cet leneen lu mu doon nag may na ko boppam ba pare waaw ndax moo ko liggéey boo démb ca ngoon bi ñuy départ fii ba dem stade boo taxoon fii da nga naan génnagul ci demaguñu stade fii dafa fees dell biñ jegee ne la moom moo daan waaw man kay dama koo seetaan fii bëri bi lépp maa ngi ko doon seetaan fii yëpp daa fees dell fenêtre bi dama ko ubbi ñëpp de awma ci njàq rek tiis ba ñu taxawee ba arbitre bi di leen seet laa ne alhamdulilah ba ma leen xoolee ñoom ñaar yëpp seen taxawaay ci digg géew bi laa ne alhamdulilah papa loo gis ba ne alhamdulilah loo gis ba ne alhamdulilah xanaa gis lu ma neex ci sama doom wóolu ko yaakaar ko ak it ma di ko ñaanal fu mu amee combat kenn de laa ko daan ñaanal waaye ñaanatuma ko du ma war sama dëkk Balla Gaye Balla Gaye moo doon sama mbër wóor na ñi dadaa bëri fii ay xar dama koy rey di jënd keesi boisson lu ne ma koy def daa dem nag mook papaam bañ waxoon ma ni deeñ ma seet si fii ma di leen xaar ba léegi gisuma leen kon kay yow papa avant sa doom di doon mbër yow da ngaa yàgg dund làmb waaw man ci làmb laa juddoo ci laa yoroo ci laa màgg daana am 4 weer yoo xëy du ma tibb ñam seex sunu kër topp làmb yi man làmb dama ko dund damaa xam li ci làmb papa war naa laa seet si ñu waxtaan ci mbër démb war naa laa seet si ñu waxtaan ci mbëri démb mbëri àll ba de mbëri àll ba démb yëpp de xam naa leen xam nañ ma wallaahi waaw ku doon takk ngemb ci diggante ay Kébémer Louga Pekes Ndand ay ba kere ngay dem Thiel ma xam Mbakol mbër bu fi nekk xam nga ma xam naa la waaw mais mosoo bëri man kay wax dëgg jaar naa ci bëri waaw kon kay moom màggul bëre da koo doon waaw da koo doon moom du màgg bëre moom da koo doon moom kon liñ daan gars yi daal xaalisu mbër lañ leen géntee moom waaw jaar na ci boo taxan dëkk yooyu ma la limal boo ma laajtee dee ñu la wax man maay kan ci làmb macha allah papa yal na yàlla wëral cër yi gën laa bàyyi ci kanamam saa buy dem combat nga koy ñaanal ba keroog muy doon roi des arènes yàlla mën na ko temps yi rek laay manqué stade waaye moom am naa beneen doom boobu mi ngi fii bëre moom moo jëkk a bëre kii sax Kabiyo kenn mus cee am combat ba ma manqué stade sëñ Modou ñaar làmb bu mu tëgg jox na ma 4 carte invitation moom sëñ Modou dama daan ñëw làmb waaw papa tey ñu nekk suñu dernière kii ci émission yi ban yan kàddu ngay tëjee ak sunu site bi ko seet si tey nga sànni ñu ci ay ñaan waaw ma ñaanal leen waaw baal buñ paree nga ñaanal waaw ñu jël fekk gaa ji gaa man li ma ciy dolli moo di Aliou Male ke dama koy sant di ko gërëm moom it lu may ñaanal sama doom bi ma koy ñaanal macha allah Aliou bu baax la Aliou ku baax la macha allah ko am kóllëre la ndax kii magam mi ngi fee da doon bëre Kabiyo boo ko xamul war nga dégg la turam mag sa mbargaan moo ko yoroon ke musuma jóg ndax moom musuma yu xaw ma këram musuma faa dugg mais mag sa taal naa fi sama oto ànd ak samay doom dem ba këram ay yoon mais musul teg fii tànkam Kabiyo musul am combat ba mu teg fi tànkam li mooy waajal sa doom yóbbu koy sax moom mooy waajal sama doom moo ko yóbbu moo ko indi bi ci guddi doo nga lan tàggoo fii ma tey ko ba taay ni ko tey damaa kontaan da ngay fanaan ak man lu feetu ko bi Aliou ñëwee wala fanaan àll papa Aliou ñëwee wala fanaan àll koy soxna si xam ni kilifa ama ko tey gars yi gis ngeen de Mbengue Mboro kii mooy papaam loolu la sànni ci ay kàddu muy ay kàddu yu rafet waa gars yi ba tey ñu ngi kër Mbengue Mboro ginnaaw bañ jógee ci papaam xam nga mu wax ju rafet macha allah ñaanal ko xam nga tamit wax ci moom lu rafet loo xamante ni xale bu ne ci àdduna rek xam nga fexe la mel noonu ak sa wayjur ba ñaanu wayjur mooy lépp ci doom mën nga dem ba Casamance Guinée ñaan lu ji sa wayjur bu la ñaanalul mook zéro yam ñaan li nga ñaan lu ji sax poson lay doon ci yow mais ba tey nii ñu toog ak ay xaritam ñi nga xamante ni xëy na bi muy waaj làmbu jeeg lépp ñoom la ko doon waaja ndolu tey ñu toog ceeg kenn ñu naan ko Fallou ñu ngi lay ziar.
waaw maa ngi doole ziar. di leen sant yéen ñëpp seen déplacement quoi. waaw di leen gërëm di gërëm Alioune mii bu leen fi indi quoi. waaw di leen sant di leen gërëm. mais tey loo ñu mën a wax ci Mbengue Mboro lu gàtt rek loo xamante ne ni tey xam nga dund ngeen ko. non dafa neex a jàppale ku baax la tamit suñu xarit la tamit suñu xarit la bañ dalee de doon booy ba léegi ñooy ànd. mais yëg-yëg moo am solo quoi suñ lépp la wax dëgg yàlla. lu ñu xew la ci nekk ñun tam lu ñu xew la mu nekk si. wax dëgg yàlla amul ñu dul ñun ñoo ko war a jàppale te dañ koy jàppale. waaw ak suñu papa jiyee wallaahi ñu rek loolu lañ fi am ak xale booy yi nii sonn si làmb ji barki alxuraan jël seen oto yi ndaw prépare làmb ji def ko comme suba la Tabaski wallaahi moo seen feet asal bu amee comment moo seen feet booy yi koñ bi billaahi. mais dem bi muy génn di dem stade. gemb génn ci buntu kër gi ban yëg-yëg nga am yow en tant que xarit. non man moom loolu du ma jaaxal ci moom quoi ndax yàgg dañ kaa dund depuis mbapatam sànq yaa ngi wax mbapat mais booy ngay gis si lamb ji moo leen gën a mbapat booy kenn daanu ko booy ngay tudd si lamb ji fii dëkk sa tër bi yëpp kenn daanu ko si mbapat wallaahi barke alxuraan booy yëpp mu leen mën. mais kon yow sa xel dal na ci mu bëgganteeg ñaade wala mu bëgganteeg Alboury. wallaahi lu ma ko waxee rek man du ma tiit si lamb barke alxuraan dama koy wax booy lay sóoraale rek booy yi ni xam ne dañuy bàyyi lépp di sonn ci moom ñoo lay sóoraale mais pas man quoi ay ñun ñii nii ñun wees nañ foofu ñun xam nañ ko bu baax wallaahi azim même laay may di ko entraîné xam na bu baax ñun ñoo doon foo ñun ñëpp ñooy ànd. billaahi mais bu ko xool moom dëgërul bopp quoi du koo xamante ni dafa dëgër bopp et tout. non moom suñu kàddu sax lay déglu lu ñu ko wax loolu lay def. waaw ñooy ànd mais suñu kàddu lay déglu lu ñu ko wax loolu lay def. billaahi moom day def du def sañ def lu bon sax suñ kanam. sa dernier kàddu li ngay tëjee. waaw di sant waa koñ bi rek di sant maire yeeg yëpp. waaw ñoo xam ne ñoo dajale seen weccet def ko si làmb ji. waaw ak booy yeeg yëpp ak suñu papa ji xam ni am ñu ku dul moom quoi wax dëgg yàlla barke alxuraan macha allah dañ koy ñaanal guddi fan ak wér-gu-yaram rek. waaw billaahi daan ko ma doon champion moom mii nii ak maire yi nekk si koñ beeg ñëpp. waaw billaahi waaw. joxal sama copain borom noir fii ne si góor. grand ñu ngi lay ziar di la bëggee. maa ngi leen di delloo ziar. di leen jox seen wàccuwaay. ñëpp di rafetlu teewaay bi nii. waaw Assane nag dafa am lenn loo xam ni ma koy wax si ñoom. booy yi yëpp mën naa leen maa leen yar. sama kanam lan màggee. mais jëm ji dafa teel a bëgg entraîner. ba muy am à l'âge de 15 ans booy seet. man maa sa caaro yi. maa yoroon place. mais ba muy doon ndongo daal di yor pot di ñëw ba foofu comme tey si man moom lii mënu woon ñàkk si moom. te dafa bëgg entraîner ki yow ay 3 heures du matin. si weeru koor ngay dem géej kon am nga loo bëgg. macha allah man saa yu ma demee esaat dama leen di boole ñoom ñëpp uuf leen samay raq leen mais moom su demee esaat si wàllu boppam su jàppee rek ñoom xam na ne jeex na ba si mbapatam paa bi tamit ñoo ngi koy remercier yàlla may ko fanu gudd ak wér ba mu dund ba fekk suñu njariñ buntu këram gii nii lu nekk def nañ ko fi ñoom Assane ñoom lay jaar ñoom ñëpp fii lañ leen doon boole ñoom ñëpp ñu nekk xale yu ndaw ñi leen a ngemb ñuy bëre kon lii munu fi woon ñàkk bañ na ko sax koñ bi xam ne lañ koy tuddee koñu dof yi ndax mbër dafay yàgg mbër moom daa yàgg ci mu dof mbër dafay yàgg fii surtout fii te booy bu la si gën a tuuti soo ko laalee day bëre damaa jëlee la Assane mii mais booy bu la si gën a tuuti koo si laal day bëre ay ñoom Ali Ba ñoom ñëpp booy yi yëpp kon daal démb yow bi muy génn fii di dem stade amoon nga confiance 100%. ba ñuy génn di dem stade man maa ngi woon yàlla def na maa ngi woon si convoi de rue yi ndax soo nekkee mag da ngay war a defar waaw loolu am na ndax xale ay xale lan bu si nekk sa xel day fatu mais soo àndalee ay xale foog nga encadré leen macha allah Aliou mii tamit ñoo ngi koy remercier ñun tamit lu mu séntu si Assane yàlla na ko suñu borom mottali amiin amiin Assane gaayam yëpp ñu jàpp si combat bi ay ñoom Ibulaay ay Fallou kii sama raq la mais moom mii tamit du def loo xam ne tamit yóbbu ma ko Assane mii tamit du def loo xam ne tamit yóbbu ma ko Laaj Aaj mii tamit du def loo xam ne yóbbu ma ko macha allah paa bi yàlla def na doom bu góor bi Xaadim moom ñoo doon ànd loolu mais Assane mosoo kaa dégg si lenn waaw sama mbër li naan li duuf ci nag wi xajul ci cin xajul si cin li xam naa damay ñëwaat del si fii xam nga ñu gën a toog xam nga waxtaan waaw lu bëree bëri lu parce que sax li ñuy waxee nii sa xol lañ koy waxee ok waaw waaw contentement baax na jërëjëf waay waaw gars yi ba tey ginnaaw bañ jógee ci sunu papa xam nga jël xarit yi xam nga tey ñu toog ak sunu yaay xam nga doomam bëri ji woon démb yàlla may ko ndam ñu bëgg mu sànni ci quelques cadres rek ak démb nan la waajalee doomam bi muy génn di bëri ji yaay booy ñu ngi lay ziar. yaa ngi maa ngi leen di delloo ziar
sa doom nekk mbër ak maanaam nekk mbër ni mu méttee démb muy bëre ji nga waajal ko mu war a génn kër gi dem lan la def ci yow. xanaa metti rek nag la def xam nga ne sa doom boo koy waajal muy dem di bëre ji rawatina moom nga gis nga yow ñëw nga gis nga affaire yi nu mu demee xale yëpp muy mag muy ndaw muy góor muy jigéen ñëpp bootu ci ginnaawam ñëpp ngemb ko yaakaar ko kon affaire bi day metti na trop metti na mais nag dañ doon boole ñaan ndax ñaan moom mooy baasu lépp dañ doon boole ñaan fuñ jullee dañuy ñaan yàlla may ko ndam ci kaw ki muy bëreel saa bu ma jullee man loolu laay tàllal loxo yàlla ñaan ko yàlla may ko ndam te moom tamit pour lii mu am ñi ngi séentu lu raw loolu ndax yaram tegginam may na ko lu raw lii ak li mu ñi mu seqal si koñ bi baatam benn la su dee fekkee ne mi ngi bëre képp ku mu ñëw man la man de sama doom day bëre dan ma yii meer kooku yàlla da koy may ndam yàlla da koy may ndam rek moom laay dégg démb bi muy dem metti woon na trop pour man metti woon na trop mais damaa ñaan rek doyloo yàlla bàyyi kook yàlla ak liggéeyu barke baayam ak liggéeyu ndeyam loolu rek laa ko ñaanal bi muy dem yàlla may ko ndam bi ma toogee fii yëpp tamit maa ngi toog daa am benn xale maa ngi toog di ñaan may wax yàlla na ko yàlla may ndam yàlla na ko yàlla may ndam ci barke Seydina Muhammad yàlla na ko yàlla may ndam ci barke baayam liggéeyu ndeyam xale bi daf may xool ba si yàgg mu ne ma meer ma ne ko mu ne ma billaahi wallaahi ma ne ko mu ne ma day am ndam ma ne ko mu ne ma day am ndam mu ne ma xanaa xam mu ne man meer tur bu sell laa am boobu léegi yaa ngi tudd sama turandoo ma ne ko xale yàlla na sa gémmiñ am barke yàlla na sa gémmiñ am barke beneen xale bi dafa ñëw jël jàpp ba set jël si jaade dem toog fee julli ba pare di ñaan taalibe yi ñëpp ñoo ñëwoon démb koo ci gis mi ngi jël loxoom dar ko ci gémmiñam di va bien di ñaan moo tax bi mu daanoo nangu ma ko woon sax seetaan bi mu daanee ba ñu yuuxoo mën leen ko daan ñu ne ma Mbengue Mbora damaa dem songu xale bi ni ma meer lu ma la waxoon ma ne ko man tamit maa ngi lay ñaanal ci kattanu yàlla ak sa barkeb turandoo ni nga ma ñaanale sama doom ji ba mu am ndam yow it maa ngi ñaan yàlla nga nekk sa muuru ndax yàlla nga dund yow tamit bay jox sa waajur paasu màkk moom tamit dama koy ñaanal li ma koy wax chaque jour dama koy wax ne ko man damay ñaan tout le temps yàlla ñuy dem ba nga jël roi des arènes man roi bi chaque jour moom laa koy ñaanal te mu koy séntu ne dina ko jot incha allah rabbi roi bi dina ñëw fii feete ko ñu ne moom moo jël roi bi ndax yaram may na ko teggi na may na ko jëfam tamit may na ko ak tamit entraînement am ndax li muy def ku ko bëgg la li muy def bëgg na ko xale yi tamit ñoom ñëpp kenn toogul muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw bu bëre bi amee man damay mujjee sax man damay waaru kenn du nelawati kenn du toog fu waay nekk ñi ngi baagante dama ko dikk kon moom ndam rek moo ko jik dama koy ñaanal yàlla ndam bi yàlla na ko jik yàlla na nekk ay ndam moom laa koy ñaanal yàlla na ko ndam bi jik ci barke Seydina Muhammad ñi bootu ci ginnaawam nag di ci jàpp te dara doonagul dara metti na ñoom rek ñoo jàpp ñoom rek ñoo jàpp muy góor muy jigéen ñoom ñëpp ñoo jàpp ndax metti na kenn nekkul ci ginnaawam lu dul xale yi mu am damay ñaan yàlla nag ci kattanu yàlla ak màggaayam ak mbaaxam yàlla na dund moom it ba li ko xale yi lebal mu fay leen ko làmb ji jóg ci moom ba li ko xale yi lebal lu ko waay lebal rek mu fay la ko ci làmbam ji loolu laa koy ñaan yàlla na ko yàlla def ñu fekk ko ñun ñëpp kay jërëjëf waaye seen émission Ahlou Lamb la woon ki doon ko doon teewal di seen xarit seen rakk seen doom Mouhamed xam nga may ziarat gars yi di leen bëggee xam nga di leen baaluwaat di leen baal di leen sàkku ñaan ngeen ñaanal ñu xam nga liñ nekk nii di ci daanoo ko jóg yàlla may ñu xam nga kattan ak doole xam nga ba fiñ ci bëgg a àgg ñoo àgg ci xam nga may sant di gërëm nag xaw sama ñaari caméraman yi ak ki koñu ci koñ ba ma sañoon sax nga jëlal ma ko xam nga moom bébali la fi nekkee di gërëm nag suma grand Aliou kii xam nga moo may jàppale ci yu bëree bëri maanaam évité yi may am yëpp moom lépp moom la base bi yëpp moom la xam nga di ziara monsieur le maire bu Diass Mamadou Ndione di ko ñaanal jàmm yéen bi oyof ci kawam xam nga di ko wax nag mu jàppale jeunesse bi comme ni ma koy waxee chaque jour rek moom moo ñu war a mën a jàppale kon nañu jàppale may ziar ñëpp di béggee ñëpp cat ba cat